xam ne moo la war sa digganteeg sa borom la, ndax da nga war a bàyyi xel ne amul keneen ku lay contrôler wala ku lay bàyyi ku lay seet ci li ngay def ku dul suñ borom. kon da nga yëg ni kon ne kenn ku nekk dana yëg ne responsabilité moom ci moom la tegu, amul kenn ku koy bàyyi xel ku dul suñ borom. tey bu fekkoon ne dafa yem suñ borom dafa yem rek ci xam-xamu boppam, waaye ngir bëgg seera ci lépp lu mu seq ak doomu aadama tax na ba mu yónni mu andi ay malaayika yoo xam ne ñii ngi ci kii ngi suñ mbég ndeyjoor kii nekk suñ mbagum càmmooñ, lépp loo xam ne def nañ ko ak nu mu mën a demee loola dana ko bind moom malaayika bi moomee, te bu ëllëgee dana taxaw ci suñu borom kanam suñu borom leeral ko ci loolee ñu defoon ndax na defe nañ ko nañ ko war a defee wala defuwuñ ko nañ ko war a defee. doon na diine joo xam ne itam bàyyi na xel ci ne mboole bi yonent yi suñu borom yónni yépp ku di koo xam ne da ngaa nekk ci lislaam da ngaa war a nangu ne yonent yooyee suñu borom moo leen yónni, gëm ni itam la ñu andi woon suñu borom moo leen ko joxoon. bu fekkee ne daray taqale daray jax doomi aadama duggaatu ca wala leneen lu ak soppi duggaatu ca da ngaa war a gëm ne loolee suñu borom moo ko wàcce ni mu ko wàccee. lislaam nag juróomi ponk la yor. xam nañ ne dara boo bëggee tabax dara lu mu mën a doon faw da nga koy wutal fondement, waaye fondement boobee nag du tekki ne mooy diine jë kese. ndax bu fekkoon ne fondement yi muy juróomi ponk yi nga xam ne moom lislaam mooy xam ne kenn ku ne xam ne fondement doonut loo xam ne mën nga faa kerloo, doonut loo xam ne mën nga faa suturloo bu fekkee ne ay fondement kese ñoo taxaw. waaye faw nag day am loo xam ne bi fondement yi taxawee am na lu koy tabax wala am na lu koy rafetal ba tax nga mën a nekk ci biir suturlu fa wala nga nekk ci biir mën faa kerlu. waaye li nga xam ne mooy fondement yi nga xam ne dafa doon ay lu munti ñàkk ci lislaam te mu doon loo xam ne suñ digganteeg suñ borom la, nga xam ne moom moo ko waral ci ñun danañu ko laaj bu ëllëgee. bi ci njëkk mooy faw dañoo war a gëm suñ borom ci niñ ko war a gëmee, nangu itam ne ki nga xam ne moom la yónni ci ñun mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw boobu ñuy taxawal julli ni nga xam ne ni la ko suñ borom santaane, di joxe asaka itam ci képp koo xam ne war na la, di woor koor, di aj màkk ci képp koo xam ne mën nga koo taxawee benn yoon rek ci sa dund. loola nag lañu ko woon mooy Abdullah ibn Omar moo nett ne dégg na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne seen diine ji day ñu ngi ko fondement ci juróomi mbir. bi ci njëkk mooy nangul suñ borom ci ni nga ko war a nanguwule, teg nangu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itam ci nangu ne ndaw la loo xam ne suñ borom moo ko yebal ci ñun ngir mu xamal nu nan lañu war a jaamoo suñ borom. nangoo taxawe asaka, nangoo taxaw itam weeru koor, di julli ñu war a jullee, di natt asaka niñ ko war a natte, nga noppi aj màkka ci képp koo xam ne mën nga ko, ak weeru koor. kon jaamu yàlla yi nañ jàpp ci suñ diine ji, nañ ragal suñ borom mi nga xam ne bàyyi nañu xel te bàyyi xel nga yëmut ci moom suñ digganteeg moom képp, waaye dafa wut ay seera yoo xam ne moo dox suñ digganteeg moom. loola mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. ñu jàpp suñ diine ni nga xam ne ni la ñu ko suñ borom bëggee ñu jàppee ko noonu. doon ndax diine mooy diine ji nga xam ne dëppoo na ak bind bi nga xam ne moom la suñ borom bind doomu aadama, nga xam ne bàyyi na xel lépp loo xam ne mooy jafe-jafe yu doomu aadama di jaar ak situation yu muy toll. kon nañ ginnaaw loolu nag nañuy fàttaliku suñ borom, ndax buñ ko fàttalikoo day mu di ñu fàttaliku. nañuy sant suñ borom ndax suñ ko santee day mu gën di yokk xéewal yi nga xam ne moom lañu xéewal. ginnaaw loolu itam ñu julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne suñ borom moo nu digal ñu julli ci, te bam nu ko daatan digal dañoo woon ne moom ak i malaayikaam dañ koo def. kon ñu xam ne ko loolu lu rëy la, lu mat a bàyyi xel. yoon nañu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw loolu nag ñu tàllal suñu loxo di ñaan suñ borom mi nga xam ne mooy borom kattan te mooy borom man, bépp bàkkaar boo xam ne def nañ ko yàlla nañu ko jéggal. bépp itte boo xam ne jaaxal nañu, suñuy pexe xaw na ca munu koo sottal, yàlla nañu ko suñ borom sottalal moom mi nga xam ne moo mën a sottal ay mbir. lépp loo xam ne mooy ak wéradi goo xam ne të nañu yàlla na ko suñ borom mi nga xam ne mooy mën a saafaral loolee. lépp loo xam ne mooy ay bor yoo xam ne dañ ko yor te mu jaaxal nu te xamuñ ni ñu koy fayee, yàlla nañu suñ borom dimbale bañ leen koo fay ni nga xam ne ñu ko war a fay. ñi nga xam ne ñoo fi jóge ñoo xam suñu jege ñaara moo xam ay bokk jullit la ñu mën a doon, ñi ngi ñaan suñ borom itam mu yërëm leen. suñ borom mi nga xam ne itam
jépp aajowo joo xam ne doomu aadama aajowoo na ko tam doon aajowo joo xam ne dëpp ak yiw rek mooy ci jóge doon na itam lu suñ borom gërëm yal na ko suñ borom jàpp ndal ban faj aajo jooje rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الخاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده